wutal la morom adduna bañut loolu waaye darajey Serigne Touba bu tàkkusaan gi dee genn ba ñu wàcce jant bii mu tiim roo yi di bax jaam ñëpp dajaloo léeg-léeg yàlla buur ne limanil mulkul yawma ñëpp ne lillahi waahidil qahhar bu boobaa kenn rek la ñuy joxañ mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu ne jalañte géew ba keroog Sëñ Tuubaa nee na bu ma nee jalañte géew ba Rasulullah moo naan bërëg takk ndigam ni ma ko daan wayee ci àdduna mu bëgg a tàmbali di ma way xabaxtu kawniya abdallahi xaadimaho wa kawnuhu liya yawmal asri wa diini waaye neen Rasulullah bu ne bërit bëgg a tàmbali di ma tàgg yàlla ci boppam moo naan ko may ma kañ ko bahabiyallahu kirama qurra wa baqaiya nabiyya sarra yàlla jiit di kañ Sëñ Tuubaa Rasulullah topp ci ñu baax ñëpp topp ci sëñ bay jaxat ne ko bu ñu yeggee foofa pour yàlla far di sab géwél yeneen ba far di sab géwél sëriñ sa far di say géwél ku la way du la soxal ku la way gis ko la way ku la way gis ko la way ku yebbu noppi mbaamu way yow nga tànnee fi géwél waaye ku la way kenn du ko way Xaadim Rasul ku la roy kenn du ko roy ku la may kenn du ko may ku degul kenn du ko fal